nuy naa ñëpp fii laay tàmbaleeg yéen ci suñu revue de presse teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan wax li xew ci réew mi askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne réew mi toj na tasar kay xoolal ma kii war a na aari jarbaatam war a fexe ba kenn du leen jige kenn du leen daal yëgle kaay gi ne moom mu yegg ca ñoom daa ngay seet lii rek maare day taali lii kay musiba mbaaba kumba la weeñ wu ci dal dee kenn xamul lii lum libération yëgle kaay ni ma waxal rek te dem auxiliaire police la de moom police bi ci jëmi boppam xam nga lu mu def ak jàpp ñaari jarbaatam la wax kii am fukki at kii am fukki at ak ñett di leen tëddee suba ngoon guddeeg bëccëg ba noppi nag di leen menace yëgle kaay gi nee naa leen ku ci wax dinaa la faat waaye la tax moom ci jëmi boppam mu nar a tabaskee ca ndugg siin moo di jabar jaa ko bett laa wax yëgle kaay gi nee daal di koo boole bañ ma nga naa gis naa sama jëkkër ji de di yëkkate si pup LB mooy kii am 13 ans di dugal loxoom ci ay kanamam naka la ko bett mu ni layi laa wax te naan man xawma lii lu ma koy defloo seetal lii ma nga naan lu weesu làmbatu yi nga xamante ni moom la ma doon làmbatu jéem na ma forcé ay yooni yoon ngir séeg man ca ay bi scandale familial ca kër Mbay Fall yëgle kaay gi ne waa ji ja weddiwul ne moom sëy na ñaari yoon ak LB mi am 13 ans moo daal plafonné na ci réew mi libération yëgle kaay ni ma bala ngaa dem taxawal ay faux prestataire yu Sonatel ay waay ndaw sàmba am seen fulla ak seen fayda di ay sàcc yëgle kaay gi ne mel ni kuy liggéey rek di dévier wata yi ndekete yoo câble yaa leen tax a jóg waaw câble yi ci autoroute bi day leen doon sàcc mu nekk lu yéeme te doy waar kaay ma wax la ñaari sàcc ko ëpp ci réew mi aw fit bu nu ko jàppagul ak gàcce bu nu ko jàppee ak ñàkk jom gu métti te tar kay bal leen mag lu ne lay jéem a wax bu nu ko jàppee wuy sama nday yàqu naa du ba dara l'observateur yëgle kaay ni ma waa ji de da doon sàcc laa la wax ca Kébémer bàyyiwul woon dara lu mu gis ci téléphone këf yóbbu ak fii réew mi toll ñuy waajal tabaski gi yow ngay këfaatu téléphone yi jàmbur yëgle kaay gi ne mujj na mett ca moom te doy waar seetététét naka la nu ko jàpp yëgle kaay gi ne dal koo làbbali ko di ko wulli ba mu faatu wópp la boo ca jógee laataa ngay dem nan seeti enquête yëgle kaay mu ne ma nan dem ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar ndaw sii di KS laa la wax dañ koo sàccoon laa la wax nëbboon ko lu tolloog fukki at ak juróom kenn gisu ko ndekete yoo ñoo ngi ko téye ci ak gër séquestré ko laa la wax liggéey ko ba mënut a ŋaang di violé suba ngoon guddeeg bëccëg ëpp law lii yéeme te doy waar nañ dem doxala la acca bés bi la suur yëgle kaay ne man ñi nga xamante ne ñooy yari laadum ci seeni kër de ñoo yëkkati kàddu yi yarkati laajum yi ñoom day nee yar ras bii di laadum daanaka sacrifice la lu ci am ba des daal bu tabaski jotee moom ñenn ñi rekk koy jënd li ëpp ci askanu sunu gaal mënuñu dañ koo jigee mënuñu koo jënd laa wax bés bi la suur yëgle kaay ne ma bu nu wattuwul nag gas jafe ci réew mi ak fii réew mi toll ñuy waajal tabaski gi leneen li ñuy àddu mooy li xewoon démb laa la wax déblocus raté ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi ñi noon dañuy dem ca kër Ousmane Sonko dindi la nga xam ne moo di barrière yi antuwul enquête yëgle kaay ne naka la nu yegg laa la wax takk der yi jël seen ay matukaay ba mu mat sëkk daal leen di dicter seeni loi revue de presse yi jour ko xamle café balaa neex saf sap ak jar furfoor tàng jir l'observateur yëgle kaay ne ma waa Yewwi Askan Wi kay askan wi génnul laa la wax ñoo lànk population bi la ñu nemmeeku ci opération Yewwi Sonko gi ñoo amal askan wi lànk kandaar la ñu def ñoo lànk gu mat sëkk la nu woote le grand panel quotidien yëgle kaay ne ma moo xam nga lii lu mu un grand luppé de Yewwi Askan Wi luppé nañu de Vox Populi yëgle kaay ne ma ñetta jotoon a génn daal di ay leader yi Yewwi Askan Wi dañ leen a gazé jàpp ci ñoom lu bare yëgle kaay gi ne ca ñaanu jàpp bokk na ca ñeenti député yor yëgle kaay ne ma leader yi Yewwi Askan Wi kay dañ leen a gazé jàpp ñeenti député laa la wax yóbbu leen ca sûreté urbaine libération yëgle kaay ne ma ca ñaanu jàpp bokk na ci Cheikh Thioro Mbacké ak yeneen i député doxalal ñu wax wuti tribune yëgle kaay mu ne ma la nga xamante ni moo di discours à la nation ba njiitum réew mi fas yéene wan a amal fomm na ko ba ñu tabaski ji ba ñëw dina bokk ak du bokk an li ci am ba des daal bu nu tabaski jee ba ñëwaat lépp dina leer yëgle kaay gi jox kàddu Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp ma nga naan waa France yi jëmi boppam ñooy encouragé Macky Sall ci li nga xamante ni moom lay def ak a wax waaye na xam ne bii mooy dernière tabaskeem ci bopp réew ma askanu sunu gaal gi lee moom day ma nga naan du Macky Sall ak complice am yu màgget yi lee ñoom ñoo ñuy génn ci situation gi ñu nekk moom ba tey Bougane Gueye Dany de ma nga naan dialogue bi benn objectif dong la amoon mooy fexe ba njiitum réew président Macky Sall bokk ci élection yi lee troisième candidature gi éligible yor yëgle kaay ne ma ak lu mën a xew de waa Pastef fa nga taxaw temm rek ci seen candidat bi bokk ci élection yi le peuple quotidien yëgle kaay ne ma kàddu njiitum réew président Macky Sall ma nga naan dinaa wax ci affaire mandat gi ginnaaw tabaski gi waaye nag xalaatuma woon ginnaaw sama bopp parti bi lee te kat naqar ak tiis yu aman ci juin gii nu génn ay acte terroriste dong la di joojale jamono ilimaani jëwriñ ji di Amadou Ba ma ngay doppe moralu candidat yi bag ji lee ci synthèse philosophie ak docteur Songe Bougane Gueye Dany ca l'exclusif yëgle kaay naan ak lu mën a xew daal lii mooy dernière tabaski Macky Sall ca palais ba ci jamono ji nga xamante ni góorgóorlu yi sénégalais yaa ngi wër ay xar laa la wax ngir yóbbu ca kër ga te amuñu sax ak guum moom mu nekk fii di lijjanti ay conclusion yi dialogue le quotidien yëgle kaay ne ma lu am ba des daal troisième mandat ak trouble de juin gi weesu laa wax njiitum réew mi wax na ci bu nu tabaskee ba noppi daal lépp dina leer candidat yu bare bari mi ngi leer Dakar Presse yëgle kaay ne ma ñaar yi dañoo leeragul bu Ousmane Sonko bu président Macky Sall jógal foofu ñu dem ci wéq jiital ga yëgle kaay gi ne ma teewlul Cheikhou Kouyaté Gana Gueye mbaa du nu ñàkk seen place
laas ndax kat gone yi dañoo jóg de Pape Gueye ak Pathé Ciss cttt Nampalys Mendy mi nekk ci ay guddeem nag ci jooju la jamono Kalidou Koulibaly laa la wax sunu défenseur bi ndaanaan bi day jóge na ca Chelsea signé na contrat ca Arabie Saoudite naka la yàgg ñu kontaan ci moom jàppe ko star bu rëy laa la wax réew mi quotidien yëgle kaay ni ma Kalidou Koulibaly kay ma nga ca Al Hilal Nicolas Jackson ci jooju la jamono moom dugg na ca Chelsea ñu wax ci jàgg ruur gi sunu lamb yëgle kaay di laaj Modou Lo Gris Bordeaux ak Eumeu Sène ana kan moo ci dëggal boppam taxaw jël ndaanaani reefan ji kooko tafaatin lay wuyoo question la say laatir bu baax rek ba seulement clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel caageen cuuf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi ñu daal di gaaw tuuti nag wax ci li nga xamante ni moom moo di kawteef bi scandale bi dégg ngeen ko ab auxiliaire police moom ci jëmi boppam tiim ay jarbaatam ci prix ak ku ko jox waaye nag lii nag xam nga nag lii moo tax kenn wóolootul benn xale bu jigéen di ko dénkaane ka maye ndax musiba yeeg saay si ci kër yi ca scandale familial bu doy waar la am ca kër Mbay Fall jabar jee ko boole kay baña waa léegi nag lu ngeen bëgg ku yor jëkkër joo xamante ni jëkkër ju doy waar la doo ko boole ngir sauver gone yi yéen complice la très bien moo ko boole muy yagar yi naan xam nga bu la jàppee da nga naan poymet ni lay nag nu jàpp ko mu ne poymet ni lay naa man de xaw ma lii lu ma koy def luy loolu loo ci wuti ak loo ci dugge après mu mujj avoué libération yi wax li ma wax lépp libération ko wax na leer nee na am na ñaari rapport ak ndaw si xale bi am mën a ndaw si sax xale bi am 13 ans yow ko am 10 ans ak 13 ans di say jarbaat loo ca wutee bañ la cee jàppaka def lii yu bon yi ñu kii xam nga nag réew mi doy na waar waa ñii nekkoon naan ay prestataire Sonatel lan nag di dévier oto yi góorgóorlu ku leen gis dee dañuy lëggéey ndekete yooyu ay sàcc lan xam nga nag réew mi dafa doy waar li ma wax léegi rek ab sàcc ñaari nit du ko ëppale bu sàccagul aw fit moo koy ëppale ci réew mi ndax lii weesutu fit kat nag dévier wate yi naan da ngay lëggéey te fekk ne da ngay sàcc waaye gis nga sàcc bu nu mooy mooy gën a ñàkk jom laa la wax ak gàcce moo koy ëppale baal leen ma teyuma ko wooy yaay booy wuy sama ndey lu ne ngay dégg ci sàcc bu nu jàpp xoolal sàcc bii doon sàcc téléphone ca Kébémer xam nga ni kii dootu ko doole de nu làbbali ba mu ñàkk bakkanam loolu métti na xam nga ay mbokkam fu nu jëm bu doon am na soxna fu mu jëm ay doomam lu nuy def yaay ja lu muy wax xam nga nag il faut ngeen di sóoraale yu bare il faut ngeen di sóoraale yu bari de parce que kii li ko dal nii tey jii nii ba mu faatu nii ay mbokkam lu ñuy wax dafa métti na neexul ak dara da koo jarul dara amul dara lu ko jar dara da koo jarul lu bon dara jaru ko waa déet ca Cees kaay nag enquête li mu indi gisoo leen ko ndaw si ba nu ko nëbbee jant beeg xamu nëbb jant la am déet ndax du tub kaso tëjuñu ko fenn nit a ko jël ni ko ceppet yóbbu këram sëriñtu ko tee ko ba mën a tut a génn 15 ans viol waaye lii tamit nag yéen nu ngeen ci wax nag waaye di réew mi danoo mën a wax ci lépp nag noonu nan dem seeti waa Tektal ak Jàmmoo Abdou Salam Sarr sama waa ji maa ngi koy nuyu di ko bigee di ko jox wàcc waayam Tektal ak Jàmmoo moom ñëpp a koy teewlu nag moom muy wax ju baax te am solo ci TikTok beeg fépp maa ngi koy bigee jox ko wàcc waayam di wax ni kontaan naa ci moom de kontaan naa bu baax ci moom waaw mouton de la ma yéene daal di ma koo bàddil kontaan naa ci moom kontaan ci képp ku may teewlu waaw revue de presse bi nee naa leen képp ku koy teewlu rek bégge naa la damaa yor nag ñoo xamante ni wax dëgg danoo yàgg ak man ku ci mel ne ay Aboubacar Daabo ay Mor Sarr Ndiaye Mor dafa am ñu ci yàgg ak man nag sama xaritu bopp yi moo tax faw may biggee rek di leen biggee ka biggewaat loolu kese la waaw parce que danoo yàgg man ak ñoom ay Xaadim wallaay Seck Pullo Aboubacar Daabo sax moo ne ci kaw de El Hadj Sakho ngi nii yàgg na Papa Diop Mali Bamako ku sama waay la Pullo ngi nii Cheikh Omar Diop maa ngi nuyu nag bu baax a baax borom Mboro ana waa Mboro
bigé naa leen de bigé naa waa Mboro gi yëpp wàccu ma kenn waaw kay Babacar Dieye maa ngi koy nuyu Dieye borom pirum ndëri Mas Pouy xoolal ma kii ko baax la maa ngi lay siyaare yow itam sama yaay Astu Dramé sama yaay bopp ji maa ngi koy nuyu jox naa ko wàcc waayam bu baax a baax ana koddu sama turandoo yaay moom itam maa ngi koy bigee di bigee bu baax a baax ji bi baax di bigee Laat Jóob Laat gi Laat Jóob sama xarit la njàng lay muy bigee bu baax a baax sama bàccum États-Unis moom italiano borom Touba ndaanaan kulifaat lu ndaanaan bi maa ngi laa nuyu bàcc ma samba Lamine Ndiaye maa ngi koy bigee ma bigee gee ngi nii lay Dramé Saloum bi sama waa ji Mamadou Diouf Omar Sissoko ngi nii Cheikh Wade yàgg na fee ñëw kat Pablo gi tem xam ngeen ko Saliou Sila sama xarit la Dame Kunta Cheikh Touré maa ngi koy nuyu ay ñoom Ousmane Ka Assane Mbaye Demba Ndiaye samay xarit lañu wëcc Ngagne Ndiaye ñoom ca pirum ndëri ñooñu samay xarit lañu Fallou Ndaw Couture ñëpp ko xam ak man Xaadim Lumis maa ngi koy bégee Baba Thioune nuyu naa la Mamadou Dieng maa ngi koy bégee Mor Seck maa ngi koy bégee di bégee maître Kiyaate sama xarit la noonoo yàgg waa xoolal kii nee na ma honorable Fall Damel moom lañ la war a woowee garaatu député nga yor yée waa yow mi nag moom nga ma jox waay yow kontaan naa ci yow de bàyyi Moodu Yàdd manka nuyu di nuyu Dame Kunta di nuyu Ndumbetin nuyu képp ku ni teewlu gis nga àdduna amut solo kon na ni nan bokk ndey bokk baay waaw kon gaa yi kafe gi xel nan ko nu joxante dig daje ba subaak jàmm réew mi yàlla na fi yàlla dotti jàmm tabaski jàmm ñi amagulum xar nan ko am ña xartum sonal ak xotti nan ko am ña bëgg daal la ki gerefaas ak lu ne nan ko am fii ku ne la nga bëgg rek yaa ko xam yàlla na ko yàlla defal kon gaa ñi ba subaak jàmm ak salaam yàlla na nu yàlla defal tawféex jërë ngeen jëf